en fait dafay wane que ni voilà maturité politique bee ngi fi. parce que mënoon na bu doon nekk keneen koo xamante ni benn va-t-en-guerre la président waxul ak moom directement mais wax ji ñu bëri jagleel nañ ko journaliste bi ni ko président yow lay waxal fii mënoon na nekk foofu naan day tontonteeg moom ba ci sax trahison da ko relativiser. donc gis nañ ci forme bi Ousmane Sonko boo xamante ni bu en fait bu dal la bu mature la wute nag Ousmane Sonko boo xamante ni dafay def show am yi ci li nga xamante ni moom mooy meeting yi donc loolu li muy jàngale rek mooy que Ousmane bii def meeting di wax ak militant mi wute nag Ousmane boo xamante ni dafay wax ak ñi nga xamante ni mooy international bi parce que entretien bi mu def dëgg la sénégalais lay waxal mais waxalu seulement ak sénégalais yi te dafa am image boo xamante ni ñi ngi ko doon jéem a jël doon ko jéem a caricaturer comme nit koo xamante ni nitu fitna la comme nit koo xamante ni nit ku belliqueux la nit koo xamante ni voilà